وجسمي صح، بس هو خايف يدم عليا زغل. خلني بيبي بلدو جوتي يوي خمني لما نكتو ما خالي ما قمت جملا لما بلو ما يجوك دم لي يجي يي بي نيوم داني خار انستان بيني tu es ma seule priorité. Et puis je me rends compte que des fois amener énormément de choses au commencé dans ma cour à rattraper. Donc le bug d'elle ça ait 2 ans. Djel sama taf yow. Walé yow xana du ya wax légui né may sa bour. Bien sûr. Ay ndigalu bour nak kèn du ko téggi. Motax dama bëgg nga juk té ligé. Na mo sax mo ko mëna. Ni ma def dem nan nga ko mëné? May wax ak yow nga raccrocher ma oné. Dem dama né konsi situation rek mais du dara. J'espère que tu as bien dormi. L'air de mon état d'offre, moi, on a laissé ce fil. Moi, t'as un filtre, ma. T'as gagné du beau, d'accord. L'air de la bonne gamme. Mais il y a un moment difficile. Ma mère fait une connexion confidente. Malik, je fais que nous avons un coup de boulet qui m'a fait. Mounial. Ça fait bimeinan, horum la maïsa. ndokh bi may nan kan la may saf man tara safatuma dondugi nekhatuma hey sama xol jeexna ñun ñaar ñoko sekkon ca bañuy doon